gën a dut baaraam ci inondation yooyu wax ne ba tey jàngoro bi mi ngi fi te loolu dafa bokk ci li nga xam ne nii point faiblesse la bu ñuy reconnaître. ci wàllum artisanat gis nañ ren jéego bu am solo ndax ku wax mairie wax ay compétences transférées wax ay secteur de développement yi nga xam ne moo ŋànk askan wi moo tax ñu njëkkee ci artisanat ren gis nañ participation bu am solo boo xam ne nii commission artisanat ak yeneen commission yu mu ànd ak les femmes participer nañ ci première édition de la foire départementale bu Kër Massar bi amoon Malika participer nañ ci ba ay femmes de développement jël nañ seeni production au niveau local dem exposer fa ci stand bu nga xam ne nii standu commune bu Jaxaay Parcelles la. ci wàllu njàng ak njàngale parce que nag xam-xam moo yor réew ren liñ fi dund ci 2024 mooy inauguré nañ ñu tuddee ay salle de classe au niveau de l'école unité 16 ñaari salle de classe ak 5 blocs sanitaires au niveau également de l'école unité 13 ñu am fa EFA muy école franco-arabe 2 salles de classe ak 5 blocs sanitaires waaye itam ci wàllu njàng ak njàngale inauguré nañ wala boog visité nañ bu yàggul dara BST bu bees bi nga xam ne nii mooy bloc scientifique et technologique ci ndimbalu état ak taxawaay bi nga xam ne nii commune bi taxaw na ko ba ñu réaliser bloc scientifique et technologique bi nga xam ne mi ngi fii au niveau des Parcelles Assainies au niveau de l'unité 23 et bientôt ñu inauguré ko bientôt mu démarrer. ci wàllu entrepreneuriat féminin ndax jigéen ñi dañu am solo lool ci doxalinu mairie Jaxaay Parcelles ndax les femmes occupent un fort pourcentage de la population sénégalaise liñ fi mën a jukki te mu am solo lool muy ren pour la première fois en 2024 toutes les femmes muy GF yëpp muy groupement féminin yi dajaloo nañ ci bisu 8 mars def manifestation bu rëy pour sargal jigéen ñi fii ci devanture mairie bi muy innovation de taille en 2024 ci biir ndaje boobu def nañ fa tirage ba ay groupement féminin gagné nañ ay billets dem nañ fi Fès dem ziyaare ji ñëwaat ci biir ndaje bi jëloon nañ ci décision boo xam ne yàlla dimbale ñu accompagne ñu mooy groupement féminin yu bari muy mbootaay jot nañ ay denrées alimentaires yu jóge ci mairie bi ñu jox leen ko gratuitement ñu jaay ko mën a am un début de financement pour pouvoir s'autofinancer ndax aussi noonu la jigéen ñi mën a doxalee seeni mbootaay ci wàllu ole marché ndax ku wax dëkk wax marché ci wàllu ole marché mun nañ fi noter avancée bu am solo bi nga xam ne nii tabaxu angaaru marché 22 am na ko hangar boobu ñu soxla woon ko lool waaye ñu liggéey ci ak ay partenaires ba moment bi ñuy wax ni daanaka hangar bi lu ci bëri pare na ba seeni boroom ñi ngi ñëw di conditions yi ñu teg ñu koy remplir pour mën a jël seen place waaye terewul ñu taxaw foofu ci wàllum hangar bi ndax ba ñu tàmbalee ba tey annoncé ne seeni boroom nañ ñëw jël seen place remplir les conditions au niveau de la mairie ak au niveau du promoteur privé boobu ba tey ngi sooxe ñu profiter ci message yu fin d'année bi di wax ne képp ku xam wala képp ku dégg te am wàll ci foofu amoon fa place ci hangar bi na nga ñëw jege les services de la mairie wala nga jege marché bi bu ko defee nga mën a jël normalement ak officiellement sa place ndax nag mënuñu bàyyi noonu tabax ko di xaar benn délai la ñu jàpp fi ak 2 mois fin février incha allah bu ñu fa eggee koo xam ne nii gisuñu nga ñëw indi lu leer pour wane ne yaa moom ba ñu mën la rétablir dans vos droits place yooyu la mairie dina ko désaffecté bu ko defee képp koo xam ne nii ci population bi nga bokk mu intéressé la nga ñëw jege mairie bi jege l'entrepreneur jege le comité du marché bi ñu teg bu ko defee nga mën a am ci place yooyu ndax faaw mu tijji faaw mu dox ndax marché bi daf ko soxla bu ko defee ci wàllu état civil mairie bi am na ci jéego yu am solo non seulement état civilu mairie bi y a eu beaucoup d'innovation wax naa ko sànq waaye état civil moderne bi nga xam ne sous l'accompagnement des services de l'État ak waa ENABEL état civil boobu daanaka tabax bi liggéey nañ ko ba mu emb li des rek mooy quelques finitions ñu dem ci inauguration bu ko defee état civil bi toxu fa population Jaxaay war fa mën a ñëw di
di jënd seeni kayit ci anam bu baax ci anam bu rafet. ci wàllu gestion inondation faaw ñu ñëwaat ci wàllu gestion inondation ndax bokk na ci li ñu gën a sonal réalisation yi gën a am solo yi ñu gis état def ko fi mooy bassin unité 9 bassin bu am solo ci projet 2 bi nga xam ne dañuy ñaan mu gën a law te liggéey bi gën a bar waaye itam ci watu bassin boobu gis nañ fa lu ñuy tuddee PIC muy projet d'investissement communautaire muy ab terrain synthétique bu ñoŋ ànd ak ay bërëb yoo xam ne dinañ fa mën a tàggat yaram bërëb yoo xam ne xale yi dinañ fa mën a fo mais surtout mag ñi dinañ mën a am ay banc yoo xam ne dinañ fa mën a toog noppalu. ci wàllu finance ren gis nañ innovation bu am solo muy lan muy forum bu ñu organiser ci kanamu mairie bi pour mën a tëgg budget 2025 jóge fa def débat d'orientation budgétaire yu am solo noonu lañ ko jàppee diggante fin novembre début décembre ba le 27 bii passé ci la ñu